jaay sama gars yi 40e jour nee na Kamil ak Bible de ci nguur gi fakki gën Dip nee na supportuma kenn parce que ñii wane élection yi yëpp li tax may jàppale nit ñoom newul si ñoom muy lan muy foi ngëm-ngëm parce que ngëm-ngëm bu nekk ci yow di nga yërëm jaam yi quoi mais du Bible du Kamil benn nekkul si ñoom kon fak bii gën je m'en fous man si politique bi ku falu baax na Dip ñëwaat tey jii ne gars yi mooy ancien rappeur yi je bëgguma mel comme yéen quoi tout sauf ça rab ngeen ba dee Saint-Fil amul leen dara du oto du kër Saint-Fil ay réel nga loolu nga si génne tout sauf ça li ngay def moo xewi ñu ne ko lan mu ne comme dëngal capsule jëngal Saint-Fil nee nga ñun booy dañuy def baaxul dañuy diluy rab bi pourtant yow boo jëlee salle mënoo ko feesal mu ne yéen pare naa ci yéen old school bi ñëwaat ci ñun new school yi mu ne bu jarul leen ma yéen rappeurs yi fi ne ahlu bi di ngaak jarul leen samay génne sama may deuxième souffle rek doy na pour ma wàccee leen quoi yéen am seen li ngeen def kayul de c'est que maanaam li ngeen raw loolu moo suufee quoi mais yéen fi ngeen niveau bi ngeen yow barki xalaay sawarul parce que dëkk boo xam ne tey pays bi day raw ñu ne dës bee sut maa daa xaram ngaa ko fuuf ñaan moom ñu moom